soxna Faati Isa Diop mi ngi gënee jamono ci dëkk bu ñuy wax nag kokki kër Njaga Isa Diop ci dëkk boobu nag di kokki kër Njaga Isa Diop nag la soxna Faati Isa Diop nag feeñee jamono di doomu soxna Absa Mbàkke ak ku ñuy wax sëriñ kokki Njaga Isa Diop ñaari jëmm yooyu nag ñoo séq soxna Faati Isa Diop mii am na nag ñu bokkal nag soxna Absa Mbàkke ak sëriñ kokki Njaga Isa Diop ñu mën caa ràññee nag soxna Aminta Njaga Diop bintu soxna Absa Mbàkke bintu sëriñ kokki Njaga Isa Diop soxna Ndumbe Xari Diop bintu soxna Absa Mbàkke bintu sëriñ kokki Njaga Isa Diop ak moom soxna Faati Isa Diop bintu soxna Absa Mbàkke bintu sëriñ kokki Njaga Isa Diop ginnaaw bu soxna Absa Mbàkke nag jógee nag ci loxoy sëriñ kokki Njaga Isa Diop daa demoon nag ci sëriñ Muttu Fa Touré moom soxna Absa Mbàkke am na benn doom nag ak sëriñ Muttu Fa Touré muy ku ñuy wax sëriñ Ibrahima Touré ñaar nag la soxna Faati Isa Diop nag bokkal waajur wu góor ak waajur wu jigéen ak kenn nag kum bokkal waajur wu jigéen nag te bokkuñu waajur wu góor muy sëriñ Ibrahima Touré moom sëriñ Muttu Fa Touré njaboot gi soxna Faati Isa Diop nag bokkal waajur wu góor ak waajur wu jigéen ngir xamale leen nag ñoom ñooy ñan soxna Aminta Njaga Diop bintu soxna Absa Mbàkke bintu sëriñ kokki Njaga Isa Diop bi mu matee dem kër sëriñ Masamba Diop nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Masamba Diop nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Maxtaar Masamba Diop soxna Xadi Masamba Diop ak soxna Faati Masamba Diop sëriñ Maxtaar Diop mii nga xam ne nii nag doomu soxna Aminta Njaga Diop la ku jaxasoo woon nag maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru la bi mu génnee àdduna ci bayti fi ñu denc maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru sax nag lañ ko denc ñaareelu doomu soxna Aminta Njaga Diop mii ak sëriñ Masamba Diop di soxna Xadi Diop Masamba bi mu matee dem kër Cheikhul Xadim nag lañ ko jébbaloon mook Cheikhul Xadim nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag ku ñuy wax sëriñ Moodu Abdoulahi Mbàkke ñetteelu doomu soxna Aminta Njaga Diop bi di soxna Faati Masamba Diop bi mu matee dem kër moom itim ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Xadim nag lañ ko jébbaloon ba tax na mook Cheikhul Xadim itim nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag ku ñuy wax soxna Assu Mbàkke Mbàkke Kajoor ñaareelu doomu soxna Absa Mbàkke bi ak sëriñ kokki Njaga Isa Diop di soxna Ndumbe Xari Diop bi mu matee dem kër sëriñ Madun Faa Xuja Diop nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Madun Faa Xuja Diop nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee ku ñuy wax sëriñ Madun Penda Diop ak sëriñ Maxtaar Penda Diop sëriñ Madun Penda Diop mi nag ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag la bokkoon Seexul Xaadim itam ci dëkk boobu itam nag di Mbàkke Kajoor itam nag la ko féetale woon ci Mbàkke Kajoor googu sax nag la génnee àdduna bi mu matee taxawal kër Seexul Xaadim nag moo fa boon doomam itam nag jébbal ko muy soxna Assu Mbàkke Kajoor sëriñ Madun Penda Diop mii nag sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim nag jébbaloon soxna Assu Mbàkke Kajoor mook soxna Assu Mbàkke Kajoor ñoo njëkk indil nag Seexul Xaadim nag ab sët ñeenteelu doomu soxna Absatu Mbàkke bi ak sëriñ Muttu Fa Touré di sëriñ Ibrahima Touré Absatu moo meññ ku ñuy wax sëriñ Omar Touré sëriñ Omar Touré mi nag ci jàmbaar yi toppoon nag ci ginnaaw maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru nag la bokk ba tax na itam nag ak njabootam ñu ngi nag ci dëkk boobu nag di Daarul Muxti njaboot gii nag la soxna Faati Isa Diop bokkal nag waajur wu jigéen moom soxna Faati Isa Diop nag di doomu soxna Absatu Mbàkke ak sëriñ kokki Njaga Isa Diop bi mu matee dal alxuraanul karim waajuram sëriñ kokki Njaga Isa Diop nag moo ko dalal alxuraanul karim ci loxoy waajuram nag la jànge alxuraanul karim itam nag ba mokkal ko mu wéy nag des nag ci loxoy waajuram soxna Absa Mbàkke ci dëkk boobu nag di kokki kër Njaga Isa ba ni mu matee dem kër ñu jébbal ko nag Maam Mor Anta Sali Mbàkke mi waajuru Cheikhul Xadim bi mu ñëwee nag ci loxoy Maam Mor Anta Sali Mbàkke mook Maam Mor Anta Sali Mbàkke nag am nañ ak njaboot ñu mën cee ràññee nag ku ñuy wax sëriñ Daam Faati Mbàkke ibnu soxna Faati Isa Diop ibnu Maam Mor Anta Sali Mbàkke sëriñ Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ibnu soxna Faati Isa Diop ibnu Maam Mor Anta Sali Mbàkke soxna Aminta Mbàkke bintu soxna Faati Isa Diop bintu Maam Mor Anta Sali Mbàkke soxna Faati bintu Mbàkke bintu soxna Faati Isa Diop bintu Maam Mor Anta Sali Mbàkke ñeenti bant yi nag la soxna Faati Isa Diop am ci Maam Mor Anta Sali Mbàkke ñeenti bant yi nag soxna Faati Isa Diop nag am nag ci Maam Mor Anta Sali Mbàkke ñoom ñooy ñan sëriñ Daam Faati Mbàkke laataa muy samp kër nag génn na àdduna maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moo sanc nag dëkk bii nag di Daarul Muxti soxna Aminta Mbàkke moom soxna Faati Isa Diop bi mu matee dem kër sëriñ Ndaam Abdourahman Lo bokkoon gi nag ci jàmbaar yi toppoon nag ci ginnaaw ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag lañ ko jébbaloon soxna Aminta Mbàkke mook sëriñ Ndaam Abdourahman Lo nag am nañ ak njaboot ñu mën cee ràññee soxna Faati Lo soxna Aminata Lo soxna Assu Lo ak soxna Mareema Lo soxna Faati Lo nag moom sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak soxna Aminta Mbàkke nag lañ jébbaloon sëriñ Amar Fall Mbàkke nag bu Mbàkke Kajoor soxna Aminata Lo nag bu sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak soxna Aminta Mbàkke lañ jébbaloon Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke soxna Assu Lo bu sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak soxna Aminta Mbàkke nag lañ jébbaloon Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke soxna Mareema Lo moom sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak soxna Aminta Mbàkke lañ jébbaloon nag Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke soxna Faati bintu Mbàkke moom soxna Faati Isa Diop nag ak Maam Mor Anta Sali Mbàkke bi mu matee dem kër nag lañ ko jébbaloon nag sëriñ Ahmadou Ndumbe Xabaan bokkoon itam nag ci jàmbaar yi toppoon nag ci ginnaaw ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mook sëriñ Ahmadou Ndumbe Xabaan nag am nañ ak njaboot ñu mën cee ràññee sëriñ Moodu Xabaan Mbàkke ak soxna Faati
faati ndumbe mbàkke soxna faati ndumbe mbàkke moom soxna faati bintu mbàkke nag bi mu matee dem kër sëriñ moodu maamun mbàkke nag bu daaru salaam nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ moodu maamun mbàkke nag bu daaru salaam am nañ ak njaboota ñu man cee ràññee nag sëriñ omar mbàkke ginnaaw bu mu jógee nag ci loxoy sëriñ moodu maamun mbàkke nag bu daaru salaam la demoon nag Mérina Sill mu am fa nag ku ñuy wax sëriñ koso sill njaboot gii ñu leen tuddal nag njaboot yi ñu am ñooy lenn nag ci sëti soxna faati isa jóob yi ma wax leen sax soxna faati isa jóob lu ko indi nag ci loxoy Mamor Anta Sali Mbàkke bi Mamor Anta Sali Mbàkke nag taxawalee kër dëkkoog nag soxna suñuy wax nag soxna Anta Njaay Mbàkke kër gu mag nag gim yoroon na tax na xelam itam nag nekkaatoon nag ci jël nag baneen soxna dëkk bii di kokki itam nag la xalaatoon a jëlee nag baneen soxna suñuy wax nag soxna Roqaya Jóob itam nag la xelam damoon ginnaaw bu mu eggee kokki nag ngir waxtaan ak waajuri soxna Roqaya Jóob jël ko nag comme soxna bi mu eggee itam nag la xam ne soxna Roqaya Jóob mii nag may nañ ko nag boroom kër soxna Absatu Mbàkke nag ma nga woon nag ca kër ga moom itam nag xel ak xalaat bi Mamor Anta Sali Mbàkke amoon ci soxna sii nag di soxna Roqaya Jóob te ñëw itam nag fekk nag soxna Roqaya Jóob nag am boroom kër soxna Absatu Mbàkke itam nag amoon nag kersey Mamor Anta Sali Mbàkke nag dellu nag ci loxoy kese taxoon na mu waxtaan ak doomam nag soxna Faati Isa Jóob waxtaan itam nag ak càmmiñam nag Mamor Anta Sali Mbàkke di ko xamal ne soxna Roqaya Jóob mii nga xalaatoon nag ñëw nag fekk nag ñu may ko boroom kër nga delluwaat bawal nag ak sa loxoy kese itam dana ma tiis lool ma bëggoon nag bu fekkee na sama doom ji nag jubu na la di Faati Isa Jóob ma jébbal la ko nga dëkkoo ko nag comme soxna xalaatub soxna Absa Mbàkke boobu itam Mamor Anta Sali Mbàkke itam nag fekk si na ko ca kon lii moo tax nag ñu jébbal soxna Faati Isa Jóob nag Mamor Anta Sali Mbàkke waaye bi muy jóg nag ku ñuy wax soxna Roqaya Jóob nag moo ko yëkkati woon soxna Roqaya Jóob moom nag bi Mamor Anta Sali Mbàkke demee kokki ku ñuy wax nag sëriñ Ibrahima Penda Buyo nag lañ ko jébbaloon soo delloo nag ci way yii nag Cheikh Moussa Ka defal nag maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ci bi fi maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru nag bàyyi ko ci bi ñuy wax nag jaloorey maam Ceerno mag ñuy nettali nag soxna Faati Isa Jóob nag ci biir marsiya ba ni mu ñëwee nag ci loxoy Mamor Anta Sali Mbàkke bisub keroog nag soxna Roqaya Jóob mi nga xam ne nii nag moo nekkoon nag ci xeluk Mamor Anta Sali Mbàkke te mu egg kokki nag fekk nag ñu jox ko nag sëriñ Ibrahima Penda Buyo te soxna Absatu Mbàkke nag di xamal Mamor Anta Sali Mbàkke sa yaakaar nag duma ko tas sama doom ji nag di soxna Faati Isa nag bu la juboo nag ma jox la ko sababu histoire ba ak ni Mamor Anta Sali Mbàkke def daal ba jot nag ci loxoy soxna Faati Isa Jóob moom la ñu Cheikh Moussa Ka nag tënkal nag ci ay way ñu teewlu ko masalliwaat tey jële bu wëti Cerno yoo xam ne jomb na gone bii xarnu ni ngeen ko digluwaat te doollee farlu kër di bu dee wattal na seeti parlu xaalis bi ngeen di xas-xasee di xëccoo ak mbubbi maam Cerno yi ngeen di xiijoo cosaan la kat laa leen di bëgg a feeñal duggul ñu mbóot waxtaan la woon wuñu yeesal ñu leen suñuy nopp ba Mamor Anta di seeti kokki di labat la gont keroog la ñaan loo Mbàkke junni bi yaasin ànd ak sëriñ sépp ba koy dal baasin ba ñu demee ba àgg réewum kokki ba mu nuyoo xamuñu santu Mbàkke ka ko taxoon a jóg ñu naa ko Roqaya ñu may ko Ibra Penda Boye tarxiya ñu di ko ree naan ko wallaay njol Mbàkke yaa mën a jàng waaye dëkkoo kokki maam Samba Aminatu naa ko Mbàkke doo mën a am fii soxna maa moom kokki Ahmadu Aminatu dem na booba tubaab yi yóbbu nañ ko yus kuloo ba ba sun Mamor Anta takkee bay war la ko fa saa maam Absa Mbàkke càmbar waa kokki naa ko Mbàkke mat nga li nga doon waaye ku ñaan ku la xamul ak may dudu keroog la sun maam Absa Mbàkke laxas ñu nañ ko may sandoom si mbaama laxas ñu daal di déy dajale mboolem kokk gaaña ko doon gëroo di buur di fonki ñu daal di xutba yow ma asura yi nii leen suñuy nopp di rayin jaay sëriñ Mamar dajale gaa yi Mbàkke di bëgg a jox alal ja gaa yi kokk ndekete saa ko sa defoon xaalis ba rot na fa njaañ ba ñuy dawal fa bar ba maam sëriñ Jatara moo ko dencoon mooy dëkk néeg ba moom lu góor gu fonkoon ku nekk kurus ba ne tasax ndaw jaaxle mbooloo mu ñëpp naa ko dootoo baaxle bay dee la yëggee ñëpp wax ba ni wedam maam Absa Mbàkke ni fa seef ñu ni xeram Ahmadou Seck sama maam gawar ba moo ko ni suñ xaalis ba rot na booba maam Absa Mbàkke daal di tijji gaalam génne juróomi saako ngurdu li am sarax ko foofee sunu Mamor Anta ni ko na doomi Faati mii mel ni jant loolu ñu Cheikh Moussa Ka xamal nag ci la Mamor Anta Sali Mbàkke nag jotee nag ci soxna Faati Isa Jóob waaye bisub keroog itam bu ñu sukkandikoo nag ci mbindum Cheikh Moussa Ka mi ñuy xamal ne Mamor Anta Sali Mbàkke nag xaalis bi mu yóbbaale woon ngir ñu jébbal ko nag soxna Roqaya Jóob xaalis boobu itam nag dafa mujj wadd nag ci dëkk bu ñuy wax Njaaña bi soxna Absatu Mbàkke nag dogoone nañ ko jébbal nag doomam nag soxna Faati Isa Jóob bi Mamor Anta Sali Mbàkke nag di xool xaalis ba gisu ko ku ñuy wax nag Baay Sëriñ Jatara nag bu Mbàkke Bawal moom la Mamor Anta Sali Mbàkke nag àndaloon soxna Absatu Mbàkke itam nag moo mujj génne xaalis jox Mamor Anta Sali Mbàkke ngir ñu jébbal ko nag soxna Faati Isa Jóob soxna Absatu Mbàkke nag di xamal Mamor Anta Sali Mbàkke itam sama doom jii ma la jébbal damaa bëgg itam njaboot gi muy am itam nekk nag ay jant wala ñu meññ itam nag ay jant Mamor Anta Sali Mbàkke nag jël nag soxna Faati Isa Jóob nag indi ko ci dëkk bii nag di Mbàkke Bawal fépp foo xam ne nii itam Mamor Anta Sali Mbàkke dem na fa soxna Faati Isa Jóob itam nag ànd na fa ak moom moo xam Mbàkke Bawal xuru Mbàkke ba ci dëkk bii nag di Poroxaan googu itam lenn itam nag ci doomu soxna Faati Isa Jóob itam nag foofu lañ feeñee jamono mu nekk nag ku bëgg Mamor Anta Sali Mbàkke ku yëmalewul Mamor Anta Sali Mbàkke ak dara lépp loo xam ne nii Mamor Anta Sali Mbàkke bëgg na ko soxna Faati Isa Jóob nag loolu moo nekk nag ab yitteem bépp njaboot nag gu Mamor Anta Sali Mbàkke am itam njabootuk soxna Faati Isa Jóob la soo delloo nag ci way yi Cheikh Moussa Ka way soxna Faati
Issa Diop ci marché nag bi mu doon defal maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru mi ngi koy xamal ne ku fonkoon nag sa mag nga muy soxna Anta Njaay Mbàkke waaye ku bëggoon nag sa rakk nga muy soxna Jaaratullaahi day dëggal ne soxna Anta Njaay Mbàkke nag moo ko jiitu ca kër ga waaye moom itam nag moo fa jiitu soxna Jaaratullaahi bëgg googu mu bëggoon Maam Mor Anta Sali Mbàkke bëggaale ko ak njabootam tax na itam nag lépp loo xam ne nii nag Maam Mor Anta Sali Mbàkke am na ko mu bëgg ko bi fi Maam Mor Anta Sali Mbàkke bàyyi ko Cheikhul Xadim nag doon xamal maam Cerno maag yow nag duñ donn nag Maam Mor Anta Sali Mbàkke soxna Faati Issa Diop moo ca jàppale nag maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ba bëgg-bëgg Cheikhul Xadim boobu nag am bëgg gum bëggoon Maam Mor Anta Sali Mbàkke ba bëggaale ak njabootam itam lépp loo xam ne ni Cheikhul Xadim nag mas na ko koo wax itam mu gëm ko jàpp ko firnde bi rek mooy bi Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim nag demee ci géej gi te tubaab bi nag doon bind ay lettre nag mag ñi di leen xamal ne nag seen waa ji ma fi jële woon nag sànk naa ko saa bu mag ñi masaa jaaxle soxna Faati Issa Diop nag moo leen di xamal ne Cheikhul Xadim de mas na ma wax ne saa bu ma génnee àdduna moo may yor nag ci biir bàmmeel te génn gu ma àdduna te lépp lu Cheikhul Xadim wax dana ko def jërul ngeen di sonn jërul ngeen di jaaxle seen waaja nag génnagul àdduna ndax maa ngi fi bëgg googu mu bëggoon Cheikhul Xadim itam nag tax na Cheikhul Xadim itam nag tudde na ko dooma muy soxna Diop Mbàkke bintu Cheikhul Xadim la soxna Faati Issa nag muy waajuram nag la ko fayee cofeel gi soxna Faati Issa Diop amoon nag ci doomam Cheikhul Xadim Cheikhul Xadim nag mas naa am nag borom ñetti dërëm nag yu munta fay xasida itam nag la ko ab naar nag jaayoon ginnaaw bu mu wëree réew mi nag moo ko rakkam maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru di wër nag ñetti dërëm nag yuñ faye naar ba bi ñu wëree nag mbooleem tundu Kajoor weeg Bawol ak njàmbur wi nag te mënuñu koo am soxna Faati Issa Diop moo jaay nag ay takkaayam jébbal ko maam Cerno nag mu jébbal ko nag Cheikhul Xadim histoire bi nag soo delloo nag ci marché bi Cheikh Moussa Ka nag defal maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ci bi fi maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru nag bàyyi ko ca pàcc bam jagleel nag soxna Faati Issa Diop ma ngi ko fay nettali ñu teewlu ko wër nañ Kajoor wër nañ Bawal wër njàmbur ngir bëgg a am ñetti dërëm bay jàmbur jaay nañu jaay kaamil ba kenn jëndul ko te muy mbindum Cheikh Bamba kenn yëgul ko maam Faati Diop jox na keroog maam Cerno ñetti dërëm Cheikh Bamba fay na doy mu wéy nag topp nag ci ginnaaw Maam Mor Anta Sali Mbàkke toppit nag ci magam soxna Anta Njaay Mbàkke ànd ak rakkam nag soxna Jaaratullaahi nekkit sëtu maam Maaram Mbàkke mook soxna Jaaratullaahi nag ñoo bokk nag menn maama soxna Faati Issa Diop soxna Absatu Mbàkke nag mooy waajuram soxna Absatu Mbàkke Ahmadu soxna Busa Mbàkke nag mooy waajuram Ahmadu soxna Busa Mbàkke maam Maaram Mbàkke nag mooy waajuram soxna Jaaratullaahi maam Assa Waalo Mbàkke nag mooy waajuram maam Assa Waalo Mbàkke Ahmadu soxna Busa Mbàkke nag mooy waajuram Ahmadu soxna Busa Mbàkke maam Maaram Mbàkke nag mooy waajuram Sëriñ Tuubaa ak maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ñoo bokk menn maam mi muy Ahmadu soxna Busa moo meññ soxna Absatu Mbàkke mi meññ soxna Faati Issa moo meññ itim nag soxna Assa Waalo Mbàkke mi meññ soxna Jaaratullaahi soo delloo nag ci mbindum Cheikh Moussa Ka ma ngay wax ne ñaari jëmm yooyu nag ñoo bokk menn maam muy Ahmadu soxna Buso ñu teewlu ko ngëneeli saahir ya mu bokk ak Bamba ci wàllu maam moo tax mu attan yéen ba Ahmadu soxna Buso moom maam ma aram moo sempi raayow maami Mbàkke fa këram seen yaari maam yaa bokk bàyyi fa Mbàkke ñu dellu bokk benn bàyyi am barke maam Asta Waalooy ndey soxna jaara bu dul ko nag moom kenn du sampi daara maam Asta Mbàkke ndey soxna Faati ñii ndey maam Cerno mi xara adaat yii yaari maam ñoo bokk genn góor ga Ahmadu soxna Buso woy naa géew ci ginnaaw Maam Mor Anta Sali Mbàkke nag la wéy nekk ba nu fi Maam Mor Anta Sali Mbàkke nag bàyyi ko mu wéy nag topp nag ci ginnaaw ay doomam Cheikhul Xadim ak maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru mu doon xamal Cheikhul Xadim itim tëraayu bàmmeel nag da koo ragal Cheikhul Xadim itim nag di ko xamal ne saa bu ma la yooree nag ci biir bàmmeel nag sa xel dana dal taxoon na soxna Faati Issa Diop itim amoon yaakaar itim nag ci doomu soxna jaara bi Cheikhul Xadim nag demee ci géej gi ba ni mu ñibbisee dem gànnaar nag ñëw ca yéen jolof la ko woolu nag ci ca yéen jolofa ca yéen jolof googu nag la soxna Faati Issa Diop nag génnee àdduna nag ci atum 1907 bi soxna Faati Issa Diop nag génnee àdduna bisub keroog nag sëriñ Ahmadou Penda Diop nag mi ngi doon xalaat nag cim xelam Cheikhul Xadim soxna si mu denc nag ci ca yéen jolofa ca yéen jolof nag dañ ko fee indi dong bu ëllëgee nag mën na fee jóge dëkk bi nag gent ginnaaw bu Cheikhul Xadim nag wooloo sëriñ Madoun Penda Diop nag la ko doon xamal ne soxna Faati Issa mi nag topp ma ci ak baaxa topp ma ci itim nag aada su ma ci doon topp nag aada dama koy delloo kokki nag kër waajuram su ma ci doon topp baax itim dama koy denc déqale nag ca Maam Mor Anta Sali Mbàkke waaye suñ boroom nag moo ma xamal ne nañ ko denc nag ci ca yéen jolof gii soxna si nag fii mu tëdd wéttal moom du ko ñàkk mukk bis nag dana ñëw ay sëtam nag taxawu ko looloo waral nag ci atum 1966 bi lakk gu metti nag amee nag ci dëkk boobu nag di ca yéen jolof Abdou Jam mi nga xam ne ni nag moom la waajuram maam Cerno nag dénkoon barab bi ginnaaw bu daay gu metti nag amee ca yéen jolof nag te barabu soxna si nag bokkul nag ca daay ga mu soloonu dàllam nag ñëw daarul moxti di xamal daal sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke ka tëb di fee daal ko mata fonk la ndax daay gu metti gii nag am ca yéen jolof
fa bi ñëwee daal ba jub barab bi nag dafa fay ma yaakaar ne ki tëdd fii nag nitug suñu boroom la booba nag sëriñ Fàllu Mbàkke Astu Jéy nag ma nga fa woon moo sàkku itam nag ci waajuram sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke bu ci amee ndigal dana ñëw nag defar si barab bi sàmmitim nag ndonal soxna Faati Isali ginnaaw bu mu ci amee ndigal nag ci atum 1966 ci 1966 boobu itam nag la ñëw ca yéen Jolofa seet si nag barabu maamam bi 66 nag ba nëgëni sëriñ Fàllu Mbàkke Astu Jéy nag mi ngi sàmm nag ndonal maamam fekk si nag wax ja Seexul Xadim waxoon nag sëriñ Madun Penda Jóob ginnaaw bu sëriñ Tuubaa Seexul Xadim nag jógee gànnaar nag ci atum 1906 ci 1907 nag la bindoon lettre nag maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru di ko xamal ne daal sa waajur woowu nag laa bëgg nag mu fekk si ma Jolofa ci dëkk bi nag di Ceyeen nag digganteem ak Louga fanweeri kilomètre ak juróom nag moo dox nag ci seen diggante bi maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru nag yëgalee loolu nag soxna Faati Isa Jóob di ko xamal ne ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadim mi ngi sàkku nag nga ñëw nag ca yéen Jolofa soxna Faati Isa Jóob nag mi ngi doon xamal maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru woo gii ma Seexul Xadim nag woo nag foofu mu nekk àpp ba nag dafa mel ne dafa jege si loolu nag soxna Faati Isa Jóob nag baamtu na ko ay yoon nag ci maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru maam Ceerno itim nag bi muy yónnee ay ndaw nag ñu yóbbu soxna Faati Isa Jóob lépp loo xam ne ni daal war na ci bu génnee àdduna nag ñu taxawu ko nit nag soxna Faati Isa Jóob itim nag yóbbaale na ko ci yéen Jolofa ginnaaw bu mu egsee nag moom soxna si nag ci yéen Jolofa ba nuyonteeg ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul fa ko Seexul Xadim dalaloon ay fan yu néew nag lañ ci tekk soxna si nag génn àdduna soxna Faati Isa Jóob nag am na ay tur nag yu bari yu ñuy wooye nag ay turandoom nag te wuutee am na ay turandoom nag yu ñuy wooye maam Isa am na ay turandoom nag yu ñuy wooye soxna Faati Isa am na ay turandoom nag yu ñuy wooye soxna Jóob am na ay turandoom nag yu ñuy wooye nag maam Faati ak yeneen i tur nag yu ñuy wooye doomu sëriñ Kokki Njaga Isa Jóob bi soxna Faati Isa Jóob nag mi ngi génn àdduna nag bisub ajjuma ñaar fukki fan ak ñaar ci weer wi nag di weeru diggu tabaski ci atum 1325 ci gàddaay gi ajjuma ñaar fukki fan ak ñaar ci weer wi nag di diggu tabaski ci atum 1325 ci gàddaay gi dëppoog muy vendredi 27 décembre ci atum 1907 vendredi 27 décembre 1907 doomam ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ko jullee nag sàkku itam nag ñu jébbal ko boroomam nag ci yéen Jolofa ci kër gi mu amoon foofu nag di Daaru Raxmaan bisub kero sax bi soxna Faati Isa Jóob nag génnee àdduna sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke moomam nag la woolu di ko xamal ne damaa bëgg nag nga tànnal ma nag ay góor yàlla yu dëgër nag te man nag li ma bëgg ginnaaw bu ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke wutalee ba noppi Seexul Xadim nag mi ngi leen doon xamal ne na ñenn ñi dem nag defar nag fi ñuy denc soxna si ñenn ñi itam nag toog nag di jàng alxuraanul karim ginnaaw bu ñu wéyee leen ndigalul Seexul Xadim li ba noppi la Seexul Xadim nag sàkku nag ci soxna Faati Isa Jóob ñu denc ko nag ci Daaru Raxmaan googu ci penku nag bërëb ba mu doon jullee biñ ci tegee nag ñeenti fan dëppoog nag muy fanweeri fan nag ci mois de décembre ci atum 1907 Buuna Njaay nag di doomi Alburi yëgoon na ne daal soxna Faati Isa Jóob nag génn na àdduna jóge woon na Jolof itim ñëwoon na itim nag di ziyaare si ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul doon ko yëgal na itim nag damaa yëg ne daal ne sa waajur nag daa génn àdduna nag ma doon la ko jaale si bañ ca tegaatee nag juróomi weer la Seexul Xadim nag bind lettre maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru di ko xamal ne man ngaa ñëw nag ca yéen Jolofa seet si nag soxna si keroog nag bi maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru di ñëw ca mbooloo moom àndaloon sëriñ Paate Silla nag bu diiwaan itim nag ci la bokkoon aw xeer itim nag la maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru jëloon bind see itim nag turu soxna si di mandarga itim nag na fii la tëdd xeer woowu nag bi sëtam sëriñ Fàllu Mbàkke Astu Jéy nag demee ca yéen Jolofa sulliwaat na xeer wa nag ba gis ko ab pël itim nag bu nekkoon foofu itim la maam Ceerno itim nag dénkoon barab ba di ko wax ne itim nag damaa bëgg itim nag nga sàmmal ma barabu soxna si lépp lu waroon itim nag ca pël ba ci dund maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru itim nag moo ko ci daa def fonk nag bu sëriñ Tuubaa Seexul Xadim nag fonkoon waajuru maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru wi nag di soxna Faati Isa Jóob tax na nag ñu baree bari nag ci mag ñi bind nañ nag ay marsiya jagleel ko nag soxna Faati Isa Jóob ñu mën a ràññee nag ci mag ñooñu nag bindoon nag ci soxna Faati Isa Jóob sëriñ Mansuur Jaw bokkoon itam nag ci jàmbaar yi toppoon nag ci ginnaaw ko baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul soo delloo nag ci marsiya bi sëriñ Mansuur Jaw nag defal soxna Faati Isa Jóob nag ginnaaw bu mu làqoo mag ñuy wax nag farlu nag gu soxna Faati Isa Jóob farlu woon bëgg gum bëggoon nag ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yaakaar itam nag gum amoon nag ci yaakaaru jaam ñi jikko yu yaatu daal la ñu sëriñ Mansuur Jaw di ñu xamal daal ci marsiya bi mu defal nag soxna Faati Isa Jóob ci kàllaamay arab itam nag la ko sëriñ Mansuur Jaw def ñu teewlu ko abki wa arju bihi ridan min allahi ala habibatina habibatillahi ummi lfata cheikh ibrahima qudwatina cheikh suyuqi habibi qadimillahi ahin ala jaddatin tumdi nasihatuha fi jumlati alxalqi dhati alfadli waljahi ahin ala ummina ummi lkirami maan man sha'nuha hubbi ahli taatillahi karimatan amalan sharifatun nasaban rafiatun rusaban abidatullahi hasanatun xuluqan waahibatun amalan aniqatun hasaban muridatullahi muminatun bi ilahi alarsi muslimatun muhsinatun abadan xalilatullahi rabat ila allahi
الله عنا يوم غيبتها ساكنة في جنان الله والله على جدة أديبة دعيت باسم مثل المصطفى الهادي إلى الله على جدة صفت قلائقها تابت مناقبها صارت إلى الله على جدة خانتة رشدت من كان ديدنها ولاية الله على فقد ذات معرفة بالخير آمنة مطيعة الله لها لبن من كان مرتدعا منه ينال خير حكمة من الله تقية الله في سر وفي علن محبة لخديم الله لله تدافع الكنز للعافين خاتبة تلاسم الذكر والشوق إلى الله والدة صلحت ليس لها مثل في البر والجود والبعد من الله لها من الفضل ما لا يهتوي خلم خطا ولا مقول ذكر لدى الله رب ارض عنها وجارفها بمغفرة بالشيخ أحمد حب ربه الله. soxna Faty Issa Diop nag ay xalifaam nag nii la tëddee li ko dale nag ci atum 1907 ba ci atum 1943 doomam maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru nag moo ko nekk ci atum 1943 ba ci atum 1966 njaboot gi nag ñi ngi doon wéyal nag seen ndonal maam li ci atum 1966 nag ba ci atum 2012 sëriñ Fallou Mbacke Assoudjey ibnu sëriñ Modou Awa Balla Mbacke moo yore nag ndonal maamam nag di ko sàmm ci atum 2012 nag ba nëgëni doomu sëriñ Fallou Assoudjey bi di sëriñ Bassirou Mbacke nag ibnu sëriñ Fallou Mbacke Assoudjey mooy sàmm nag ndonal maamam jëlee ko nag ci waajuram soxna Faty Issa Diop nag am na bis nag buñ koy fàttaliku nag ci liñ tudde ak màggal ginnaaw nag bu fa sëtam bii demee nag ci atum 1966 daana def nag at mu jot mu delluwaat nag ci barabu maamam boobu wàcce fa nag ay kaamilo alxuraan bi mu koy wéyal nag ba tabax nag barabu maamam bi ca bis bi nga xam ne nii nag ci la tegoon nag xeer wa bis boobu itam nag moo dëppoo woon nag ñeenti fan nag ci weeru digg daana def itam nag ñeenti fan nag ci weeru digg wu jot mu dajale nag képp ku yaakaar nag soxna Faty Issa Diop nag wala nga gëm ko ci dëkk boobu nag di ca yéen Jolof ñu màggalal ko ci atum 1997 nag lañ bàyyi nag ñeenti fan nag ci weeru digg ci 1998 nag lañ tàmbali saa bu ñu jàppalee soxna jaara ab bis nag ba noppi jàppal nag soxna Faty Issa Diop itam nag ab bis sëriñ Fallou Mbacke Assoudjey nag daana wax ne bu ñu jiitu soxna jaara nag buñ ko jiital moo tax itam nag ñuy bàyyi saa bu ñu màggalee soxna jaara ba noppi nag doog a fàttaliku nag soxna Faty Issa Diop ci dëkk boobu nag di ca yéen Jolof màggal gi nag ñaareelu xalifa maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal daaru di sëriñ Abdoul Khoudous Mbacke moo joxe ndigal li nag ñuy fàttaliku nag maamam ja nag soxna Faty Issa Diop ñuy ñaan ci sëtub kokki ba soxna Faty Issa Diop yàlla nañu ko yàlla fayal nag te yokk ay leeram taas ñu itim nag ci barkeem lii di jafe-jafe réew mi itim nag yàlla na ko suñ borom saafara ci darajay nag ka ko wowoon ca yéen Jolof amiin